asalaamaaleykum professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di ziar ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi sama xalaat. di fàttali yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye nekk fële ca Kër Massar. yor fa cabinet boo xam da ngay faj boo xam day sukkandiku ci fajum cosaan lañ ko tuddee mais fajum gàncax la. muy médecine biologique voilà. Professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar ñi ñuy suivre tey nag dañuy ñëw ci rubrique bi nga xam ne mooy sexualité voilà liñ ci bëggoon laaj nag mooy spermogramme premièrement mooy lan. waaw sëñ Pape spermogramme. Médecine moderne ñoo koy def. maanaam ci hôpital yi lañ koy defee. mooy maanaam man yu nit ki nit ku góor ki. man yu bi la ñuy jël. maanaam buy sëy ak soxnaam man yu boobu di génn. moom la ñuy jël. diagnostiqué ko maanaam dugal ko ci ay laboratoire ci ay machine ci ay appareil. pour mën a xam moom ndax spermatozoïde yooyu muy sëy ak soxnaam ndax baax na wala baaxul. ndax am na problème wala amul problème. ndax spermatozoïdes yi nekk ci biir. nga xam ne ñoom ñooy def fécondation pour nit ki mën a am doom ndax doy na wala doyul. ndax am na problème moom spermatozoïdes yi wala amuñu problème. loolu spermogramme moo ñu ko mën a définir. donc yàgg nañoo wax ni. nit góor dina sëy ak jigéen jabaram. maanaam soxnaam. mënuñu am doom. te mi ngi sëy normal di jógal normal di génnee ndox normal. fekk ci ku góor gi la ndax man ni moom baaxul. léegi nag bu ko defee ne moom du nga xam ku jigéen ki la koy jiiñ. léegi nag pour nga xam ba xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la. spermogramme boobu moo ñuy permettre ñu xam. ndax ci ku góor gi la man yoom bi moo baaxul. wala moo am problème wala moo doyul wala moo nangam wala nangam ak nangam. d'accord loolu leer na loolu mooy spermogramme. leer na macha allah léegi nag. spermogramme góor ñu bëri bu ñu leen ko def la waaye dañuy am jafe-jafe pour def ko. façon bi ñu koy defee moo tax. wala lan mooy waral loolu. waa li koy waral mooy façon bi ñu koy defee mooy tax. parce que lu ci bëri ñu médecins yi ñu baal ma nag parce que xëy na du sama liggéey carrément mais xam nañ ci lu bari. su ma juumee ñu nangul ma ko. parce que nit ki moom lu dul sa wàll boo ci juumee dañ koy wax parce que du man maay def spermogramme. mais ñoom bu ñuy def spermogramme ñoom médecins yi dañuy bëgg nit ki indi. spermatozoïde bu bees maanaam. waaw mu bañ a yàgg daal mu bañ a yàgg. ndax ñu am li ñu soxla ñu mën koo am ndax bu yàggee mën na am lu bëri mën na faussé. léegi nag comme que ñoom dañoo bëgg lu bees fi nga ñëw dañ lay wax nga def nga masturbé wu. maanaam nga mballu. exemple mballu boobu pour mën a am spermatozoïde pour ñu mën a def analyse. léegi nag am na ci ñoo xam ne mballu boobu daf leen di déranger. parce que comme que charia daf ñu koy teree daf ñuy teree mballu. donc am na ci ñoo xam ni soo leen ko waxee loolu daf leen di déranger duñ ko mën. c'est vrai léegi am na ci ñoo xam ni. ñoom du ñu préférer mballu carrément nii mais dañuy ànd ak seen soxna. waaw dem mballoo foofu peut-être wala seen soxna kii leen ba ñu ba spermatozoïde bi génn. mais am na ñoo xam ne tamit loolu neexu leen. te loolu tam ñiy def analyse loolu du leen gënal parce que day nekk da nga koo indi ñaata mun na def temps bu bëri lañ ci doon war fekk dee na ñu xool gisuñu ko fekk daa dee ci diggante bi. waaw muy spermatozoïde yi. spermatozoïde duñ dund temps bu yàgg. temps bu yàgg waaw léegi ci ju ci bëri ci biir hôpital bi en général nga ko war a defee en général. léegi nag am na médecin yoo xam ñoom dinañ la permettre nga ànd ak sa soxna. ñëw ba ci biir hôpital bi. comprendre exemple ngeen foofu ba. am fu ñu aménager pour loolu. waaw kay ba spermatozoïde yi génn. d'accord ñu mën ko analyser. waaw d'accord xam naa beneen laaj bi si doon bëgg dox dinañ ko laaj mais dafa mel ni laa ko tuuti. muy léegi nit ki maanaam dem si laboratoire bu ñuy defee spermogramme léegi moom mu mballu fa loolu ndax diine mën na ko autoriser nit ki. am déet ci parce que comme condition parce que diine des fois moom lu mu toree lay lu jëm ci wàllum santé. loolu tax moo indi question bi. waaw léegi mballu ci boppam en tant que mballu. boo demee ci ñeenti ngir yëpp imaam Maalik yëpp jàpp nañ ne dafa xaraam la. maanaam nit warul toog ba caag rek di fooyee boppam. ku ko def dafa xaraam te am na ay conséquences aussi ci wàllu santé. loolu moom ñi ñëpp ci d'accord. mais su fekkente ne na en médecine la. ci wàllu faju su boobaa nit ki war a def spermogramme pour mu mball pour mu mën a am spermatozoïde yi. charia dagalal na ko. maanaam dina ko permettre mu def ko. ñu bëri nag seen xel la ñuy utiliser. moo tax duñ ko ñemee. duñ ko bëgg mais bu boobaa charia
teg may na la ko nga def ko pour nga xam lii maanaam lépp loo xam ne médical la waaw parfois l'islam daf la koy daganal dina la ko defal exception dina ko defal exception pour faju la waaw kay sans loolu duñ mën a xam dëgg ndax man ni bi baax na wala baaxul loolu lañ ko mën a xamee effectivement waaw amul beneen moyen quoi waaw kay noonu lay demee donc bu ko defee nag ñi nga xamante ne daf leen déranger ci côté charia moom charia teggil na leen ko maanaam daganal leen ko foofu ci cas boobu nag su paree pare na bañ def ko pare d'accord incha allah d'accord yow loolu yaakaar naa c'est très clair quoi voilà parce que question bi li tax ñu di question bi point boobu boo xoolee mooy ci ëpp importance parce que ñu bëri ñu ko dul ñu koy bañ a def parce que da leen a déranger ci côté boobu dañuy jàpp ne lii baaxul ñu koy tere après yow nga dem def ko ne da ngay def analyse te fekk na si di comme li nga xam ci diine lu bëree bëri ju dem ci wàllum santé da koy autoriser voilà parce que fi nga nit dégg comme jigéen bu ëmbee tey muñ ni ne soit bu doom ji juddoo mën na bakkanam mën na ci des wala demee noonu xam nga foofu c'est da ko àtte ñu sauver yaay ji mooy priorité kon yaay ji mën na juraat beneen doom ñu sauver ko mooy priorité voilà te bu doon da nga ko teg ci xel da nga naan boo éliminer kenn ñoo ne da nga ko rey da ngaa rey nit voilà moo tax diine du xel daal du xel non diine du xel ay règle la voilà keroog maa ngi koy wax sama benn waay ma ne ko li tax diine du xel mooy boo tukkee exemple dañ la may nga wàññi ñaari rakka te pourtant ñu bëri buñ tukkee seen xel bi leen may ñu wàññi. noonu du ñu wàññi. comprendre nga te pourtant charia daf la may nga wàññi ñaari raaka te wàññi boobu nag moo gën. noonu la demee même ba ci koor sax. soo feebaree charia teggil na la koor gi. nee na la mën nga lekk ba wér. ngay joxe. waaw te ñu bëri dañuy forcer. ñu bëri dañuy forcer. forcer di woor te feebar. di woor te loolu man gis naa ci sax daanaka ñu ci ñàkk seen bakken. am na te ay médecins dañ naan la bul woor ñoom ñu forcer woor. comprendre maanaam charia diisul man xam naa ci kenn. waaw kay koo xam ne dañ ko médecin dañ ko terewoon woor. mu dem ba yàgg moo jàpp ni tànn mën naa woor sans mu demaat laajte. mais ci weeru koor boobu jeexul mu génn àdduna. c'est sûr. voilà moo tax médecine ak charia dañoo ànd daanaka lu la médecin bi wax rek c'est-à-dire ñun ñoo ko dul oyofal suñu bopp yàlla daf ñu oyofal loo xam ni. ñun ñoo ko nanguwul a oyofal ñun ñoo ko yanuwaat. dëgg la ñu diisal ko. dëgg la comprendre tey fi na Pape man mii lu ma feebar ñu nekk ci weeru koor boo moytu damay jéem a woor bañ a dog te charia may na la nga dog jour boobu nga lekk nga naan ba affaire yi passé nga fay ko dëgg la am na ko moo dégg mu doon nettali ne Baye Niass radiyallahu anhu lu mu wax ci ñaari ràkk yooyu ñu lay wàcciloo mu ne maanaam kii ko bañ a respecté na jàpp de yàlla da koo jox cadeau mu bañ a jël waaw mi ngi noonu xam nga c'est grave yàlla jox la cadeau nga bañ a jël waaw mi ngi noonu bugguma nee na noonu la mel boo tukkee pare bañ a wàññi teñ jox la teñ may la cadeau foofu nga wàññi noonu la mel yàlla da laa jox cadeau nga bañ a jël voilà waaw l'islam tegul kenn lu diis lépp daf ñu ko oyofal ñun ñoo koy diisal rek mais charia moom boo ko gëstoo bëri na lu nit ñi di def defe ne charia la fekk du charia fekk xel la ci xel nga ko teg boo ko tegee ci xel nag doo dem dëgg la kon am na solo professeur xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bii di ñëw nga am dinañ ñëw ci formation bu jóge ci bëy maanaam njëriñ bu mu am ci wàllum wér-gu-yaram insha allah rabbi jërëjëf d'accord insha allah jërëjëf sëñ Pape merci